Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokk yi ñu topp ñu nuyu ñëpp leen ziar bu baax a baax ci weeru ñu nekk. Ñu wax ne tey ñu ngi fas yéene ñëw ci dars bu ñeenteel bi mooy ñeenteel leçon bi ñëw ci hadith ñu jël hadith Abdullah ibn Mas'ud عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. عبد الله بن مسعود moo nettali xadiis bi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu nettali te Yonent bi mooy ku dëgg mooy ki nga xam ne dafa dëggu lu mu wax dëgg la mooy ki nga xamante ni tamit ku ñu war a dëggal la lépp lu mu wax dañ ko war a dëggal. lan la Yonent bi wax mu ne inna ahadakum yujma'u xalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu mudghatan mithla dhalika. mu ne kenn ci yéen bindam dina am ci 4 fukki fan après mu nekk nutfa mooy maniyu après mu nekk mudgha mooy mu nekk suux après mu nekk yax wala mu nekk deret après mu nekk yax après mu nekk suux mu nekk 4 fukki guddi bu dul amee muy téeméeri guddi ak 2 fukk mooy ñetti 4 fukk summa yursal ilayhi malak fa yanfukhu fiihi ruuh maanaam après bu amee téeméeri guddi ak 2 fukk yàlla yebal ci moom benn malaayika bi waral ci moom ruuh wa yuhmaru bi 4 kalimaat malaaka bi bàyyi ci moom 4 kàddu malaaka bi wàcc ci moom 4 kàddu bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyun aw sa'iid mu bindi wërsëgam ak diggam ak jëfam ak ndax kuy texalee doon wala kuy texee di 4 yu yëpp malaaka bi da koy bind. mu ne fa walladi nafsi bi yadihi maa ngi waat ci ki nga xamante ni moo yor sama bakkan moo yàlla inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli janna hatta ma yakunu baynahu wa baynaha illa dhiraa fa yasbiqu alayhi kitaab fa ya'malu bi amali ahli naar fa yadxulaha. mu ne kenn ci yéen dina jëf waa aljanna nga xamante ni diggante bu jege moo ko des mu dugg aljanna yàlla dogal ci moom mu jëf bu ko war a tabal safara mu faaru ci dugg safara. mu ne wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli nnaari hatta ma yakuna baynahu wa baynaha illa dhiraa'an fa yasbiqu alayhi alkitaab fa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadxulaha. mu ne kenn ci yéen tamit dina jëf waa safara ba nga xamante ni li ko desee mu yeewoo safara bariwul yàlla walbati ko muy jëf waa aljanna faatu ci lool yàlla dugal ko aljanna. loolu mooy xadis. léegi ñu ñëw ci jàngat yi nga xamante ni mën nañ ko jëlee ci xadis bi njëkk mooy nit ki mën na maanaam bu joxe information mën na ko confirmer pour nit ñi gën ko gëm waaw parce que xadis bi moom da cee yokk loo xamante ni daanaka mën nga wax ne yonent bi def ko ci mais pour gën a fajre mooy saadiqul masduq mooy yonent bi mooy ko dëgg gi mooy ki nga xamante ni ku ñu war a dëggal la xam nga loolu bokk ci xadis bi mais moom moo ko ci yokk pour gën a feddale ne lii ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jugee kon information mën nañ ko feddali fekkee laaj nañu feddali ko pour nit ñi gën a wóolu information boobu. beneen mooy maanaam doomu aadama bu nekkee ci biir yaayam bind bi nii lay amee maanaam comme ni mu waxee nii mooy 4 fukk yu njëkk yi day nekk maniyu tox maniyu yeneen yi topp mu nekk yax yeneen yi topp mu nekk suux après bu
ñetti ñeent fukki matee muy téeméer ak ñaar fukki fan malaaka bi doogo wal ci moom ruux nit ci jëlee tamit ne maanaam doomu aadama ñeent fukki yu njëkk yëpp ñeent fukki yu njëkk yi muy nekk ci biir yaayam maanaam man yu lay doon beneen njëriñ bi ci jëlee mooy maanaam lii xikma bu rëy la maanaam yàlla étape bi yii wala cycle yi mu jaarul doomu aadama xikma bu yu rëy la yoo xamante ni yu am njëriñ la yoo xamante ni nit ki war na cee xamee ñàkk soloom waaye war na cee xamee tamit kattanu borom mi ni mu rëyee bokkoon ci liñ jëlee ci xadis bi mooy deret dafa am solo deret lu am solo la parce que ñeent fukki yi nga xamante ni ñeent fukki guddi yu njëkk yi maanaam deret boobu moom mooy dem ba formé nit ki kon lu day wane ne deret lu am njëriñ la beneen bi mooy maanaam troisième étape bi maanaam day nekk muduxa mooy mu nekk suux léegi mën na nekk suux boo xamante ni dañ koy bind mu nekk nit wala mu nekk loo xamante ni ñu bind maanaam du nekk nit loo xamante ni maanaam foofu lay faatoo loolu sax yàlla mi ngi koy wax ci alxuraan naan muxallaxatin wa xayra muxallax maanaam suux bu demee ba mat suux man nekk boo xam ne bu ñu bind la nit wala mu nekk loo xamante ni binduñu ko mu nekk nit bokk na ci li ñuy jàngee ci xadis bi mooy nit ki maanaam bu ñuy wol ruu ci moom day fekk mu mat ñeenti weer su boobaa la ñuy doo ko wal ci moom ruu beneen bi mooy maanaam ruu dañ koy wal ci yaram bi mu soog a dugg ci biir yaram bi mais nag wal bi ñu koy wal ak ni muy duggee loolu nu muy amee yàlla kese moo xam maanaam nit mënul xam loolu bokk na ci ni jàng ci xadis mooy ruu ci boppam jëmm la mais yàlla moo yebal ki muy yebal nag mu wal ko ci nit ki rek mu dugg ci biir yaram bi nekk luy dund bokk na ci ni jàng ci xadis bi mooy malaayika yi ndekete ay jaamu yàlla lañ yàlla leen jox ndigal ñuy def yàlla leen tere ñuy bàyyi mais ñoom duñ yàlla ay mbindeef yi yàlla kese lañ ñoo xamante ni ñoom doomu aadama daan ko ñoo yem ci ndigal yi ak tere yi bokk na ci ni jàng ci xadis bi mooy malaayika yi dañuy bind maanaam yàlla leen jox ndigal ñuy bind di ñu war a bind ñu bind moo xam lu baax la nit ki def la wala lu mu def lu dul loo xam ne nag solo noonu la bokk na ci li ñu jàng ci xadis bi mooy doomu aadama xamut liñ ko bindal lan la maanaam li yàlla nar dogal ci moom ndax ëllëg day texe wala du texe loolu xam ci dara moo tax warul basé wu ci loolu daa war a góorgóorlu nekk ci ndigal yi góorgóorlu bàyyi tere yi ba nga xamante ni faatu na rek après yàlla xool li nga xamante ni moom la yeyoo léegi mu fay ko loolu jàngat bu mujj bi ñu jàngal ci xadis bi mooy dañuy jàngal ci xadis bi ne doomu aadama ndekete muccam benn rek ñaar yi benn mu mujj faatu texe dugg aljanna yàlla dafa ñu ko wala mu faatu ñàkk a texe dugg safara ñaar yu kese moo amul ñetteel waaw loolu bokk na ci jàngal bi nga xamante ni danga koy jàngee ci xadis bi kon xadis Abdullah ibn Mas'ud bi am na ay jàngat yu bari wante jàngat yu rek yu gàttu yu rek moom lañ ci indi pour ñu jariñoo ci yàlla dafa ñu toofal ñun ñëpp macha allah.